Ousmane elle le fait. Merci beaucoup. jërëjëf en tout cas kontaan nañ trop seen teewaay yéen ñëpp. On va essayer de faire une soirée soft di jouer di ko waxtaane rek parce que dañ leen namoon lool vraiment namoon nañ leen trop te kontaan nañu sincèrement seen teewaay ci kanam dañ gën a doxal comme ça ñu xam ni fi nekk. Il y a des amis qui sont venus de très très loin